seeti aji tawat bokk na ci teggi ñi nga xam ne yu fess la ab julit bu tawat nga dem seeti ko waaye nag am na yett yoo xam ne addis ba nee na du jar ñu cay seeti kenn mooy bëñ buy metti ak wànnen ak taab addis ba dane talaasun laa yuhaadu minhunna abdirsu war ramadu waddama miilu seeti ku tawat dafa bari ay ngëneel ba addis ba wax ne ku seeti ku tawat daal booy dem da ngay mel ne kuy xuus ci yërmande maanaam mel ne yërmande day am ndox mu bare bari day xuus ci biir nag di dem soo demee ba toog fa ka tawat day mel ne danga nuur ci biir yërmande ndox mi féetale ci wet gu ne mooy man haada maridan lam yazal yaxuudu fi rahma fa ida jalasa indahun xamasa fiha ba tey ibnu xamar jële na ci yonent bi nee na mu ne ku seeti ku tawat danga mel ne ku wóor ab bis ci yoonu yàlla te benn bis ba day taxaw taxawaayu juróom-ñaari téeméeri bis ba tey ku topp ak janaasa maanaam ku gunge ab néew day mel ne ku wóor ab bis ci yoonu yàlla te bis ba day toll ne juróom-ñaari téeméeri bis mooy man haada maridan fa ka annama saama yawman fi sabilillahi taala al yawmu bi sabhi mi'ati yawm wa man tabiha janazatan fa ka annama saama yawman fi sabilillah al yawmu bi sabhi mi'ati yawm nenañ amna ku dikkan ci ummu darda diko jambat ab xolam bu wow mu ne ko xol bu wow day moy jangoro ci gëna reuy ci xéeti jangoro yi waye nak boko bëggé fajj demal séti ku tawat gungé itam ab néew naka mu ko def rek lam yëgën ci boppam ci xol bu wow dal deñ mu ñëwaat ne ko yal na la yàlla fay aw yiw li nga ma digalan def naa ko waaye laa doon faju na man haada maridan lam yaxdur ajaluhu fa qaala lahu as'alullah al-azim rabbal harshil azim an yashfiyaka saban fa inna allaha ta'ala yashfih ku seeti ko tawat koo xam ne ab appam ak seegut su ko ñaanalee baat yi as'alullah al-azim rabbal harshil azim an yashfiyaka maa ngi ñaan yàlla mu màgg mi borom aras mu tedd mi maa ngi koy ñaan mu saafara la mu wax ko juróom-yaari yoon kookee faaw yàlla saafara ko ba tey mën na koo ñaanal ñaanu yonante ba te mu siiw ci téere yi adhibil ba'sa rabban nas ishfi anta shafi la shifa illa shifauka shifaan la yughadiru saqaman teggi ni seeti ku tawat nag dañuy wax ne daa bari waaye yett yi moom boo ko sàmmoonte rek danga am tuyaaba ju mat ba jëkk mooy waxtu wa ngay dem di seeti ka tawat nay waxtu woo xam ne ka ngay seeti ci boppam tam tawat ak waa kër ga ci boppam kenn du ca am lor ci waxtu nga ñëwee nga demee ci waxtu yell ci seeti ku tawat nga xam ne daal moom ci boppam waxtu wa nga ko seeti du ci am genn xat mbaa genn tiis waa kër gam nekkal tam noonu duñ ci am genn xat mbaa genn tiis ndax loolu mooy benn ñaareel ba mooy nga wétli ko as ndiir fàttali ko mbaax wu yàlla ak yërmandeem ñaanal ko yàlla wéral ko te yàggal ko fi ñetteel bi nag mooy mu bañ faa toog lu yàgg diir boobu mu fay toog ba mu yàgg ndax addis ba dane woon rahimallahu habdan zaara fa xaffafa yàlla yàlla yërëm ab jaam boo xam ne daa nemmiku mbokkam
te baña yàggal muy fa xaf fafa bokk na ci teggi ni seeti ku tawat nag mu di ko seet rek te yàlla tax du rek bañ bu wéree yedd ko ne ko yow day du tax seet si wooma dañoo taamu itam bu fekkee da nga koy seetee ka seetiwaat ngay jénnal te bañ a def bis bu ne nga dem lu may da ngay mbokkam mbaa xaritam mbaa ngay ko ñu yaakaare barke mbaa ngay koo xam ne daal moom bu la gisul rek day wéet kooku moom mën nay sësale ak demam du aajowoo muy jénnal bu ñu nee itam seeti ko tawat amul wenn waxtu wuñ ko jagleel lu may rek na fexe bay dem ci waxtu wu yell wu jaadu teewul addis ba daa mel ne daa taamu waxtu suba ma min muslimin yaawdu musliman ghudwatan illa salla alayhi sabuhuna alfa malak ab julit bu xëy seeti mbokkum julitam rek faaw rek juróom-ñaar fukki junni malaaka ñooy koy ñaanal njéggal moom mi tawatit am na ay teggin yoo xam ne bu sàmmoonteeg ñoom dana tax yàlla fay ko tuyaaba ji gën a mat ca tawatam joojee bokk na ca mu góorgóorlu ci lépp li ko war ci xeet topp yàlla te man ko rek mu di ko def bañ caa bàyyi dara rawante na julli moom lu mu tawat li fekk mi ngi ci xelam rek moom war na koo def ci waxtu wa ak nam ko mane daa am ñu defe ne sañ nañ buñ tawatee bu mënuñoo set nañ war a sete mbaa mënuñoo jullee nañ bëgg a jullee rek ñu sañ a bàyyi ba tane daldi fay julli yooye waaye déedéet loolu lu araam la sañee su ko li fekk daal mi ngi ànd ak xelam moom su waxtu julli wa jotee rek nam ko mane na jullee noona su mënta laabit na julliwaale sobe sa du ci wàññi dara ndax mënta tàggoog sobe sa ba tey mu fexe ba yaakaaram muy rafet njortam ci yàlla ëpp ak ragalam ndax la addis ba waxal ne sun boroom nee na sama jaam lu mu jort ci man rek ca laa koy fekk bu jortee ci man aw yiw la fi fekk bu jortee ci man safaan ba it noonu ba tey la ko dal mu di ko nëbbu su ko mënee nëbbu bañ koo wax bañ koo jàmbat kenn ku may yàlla boroomam du tee nag ka koy faj moom mën na ko wax leeral ko te it mu sukkandikoo yàlla jàpp ne mooy faj te bañ a jàpp ne garab gi muy naan moo koy faj te jàpp ne yàllaay faj waaye du garab gee faj garab gi da koy jëfandikoo rek ngir yàlla digle ku faju ak sabablu rek waaye yàlla ci boppam lay jàpp ne moom mooy faj bu baril xeeti wonk ak binni ndegam mën na koo bañ a baril fekkee nag mën naa wonk rek tuuti ndax am na xeeti wonk yoo xam ne su bariwut nooflaay lay doon dimb lay doon ca ka tawat muy gërëm itam li yàlla dogal ci moom muy teg ko tawat ji na ko gërëm rek te bañ caa xarab yàlla bañ caa mer bu naagoone tawatam ji du ci jógaatit mbokkam ya nga xam ne bokku nit ñi koy doon su amee alal mën naa wax ne nañ ma ci joxal ci ñooñu diw nangam te bañ a weesu ku defoon alalam ñetti xaaj benn ba ndax sañes naa dénkaane su ma fi jógee sa alal nañ ma ci joxeel nangam mbaa defal ma ci nangam waaye nag buñ ko defee ñetti xaaj ci benn ba la koy sañ ñaar ñee moom ñee doon ñoo ko moom luñ ci wéyal mu wéy luñ ci wéyalut du wéy dañuy bañ lool nag faatu te dénkaani woo sa gannaaw nee nañu bu faatoo rek te dénkaaniwul gannaawam day mel ne sàggan na ba mottalee jëfam ak mooy yàlla te mooy ñàkkam ñàkk dénkaane nay bari la wax
laa ilaha illallah tey jéem laa ilaha illallah mujj ci làmmiñam ndax li ñu wax ne ku laa ilaha illallah mujj saw làmmiñ nga dem àjjana. nay jéem di jëf lépp luy andi tuyaaba ndegam mën na ko ci yaramam ni ki julleeg lu ko nuru su fekkee yaramam mënta yëngutu nag waaye làmmiñam moom mën naa wax nay bari la jàng alxuraan ak zikkar kem kàttanam su fekkee àgg na ci mënta jàngalati boppam mënta zikkaralti boppam mu digal ku ko mën a dimbale toog fi wetam di ko jàngal ak a zikkaral xeeti zikkar yi moom na ca baril istixfaar maanaam sàkku njéggal rawante na lañ tudde woon sayidul istixfaar te mooy allahumma anta rabbi nañ ko xewoon ci gannaaw ba mu àgg fa mu war a yem. képp koo xam ne itam daana jëflanteeg moom muy soxnaam muy kenn ci njabootam muy waajuram na sàkku ci moom mu njéggal ko lépp lu doxoon seen diggante. bu dee jàng ka sikar itam la muy baril na ca boole saaru ixlaas qul huwallahu ahad muy gën a teewlu ci xelam ne yàlla day moom moo digle ak topp moo aaye ak mooy moo dële àjjana ca topp ga tëkkoo ci mbóola sawara ca mooy ga waaye ci dëgg-dëgg nag topp ga kat du ko jariñ dara mooy ga it du ko wàññi dara loolu mu di ko teewli ci xelam dana tax mu ëppal doole ak rafet njortam te muy dénk njabootam ñu topp la addis ba waxan ne inna min abarril birri an yasila rajulu ahla wuddi abiyi addis ba dane woon bokk na ci rafetal gannaaw sa waajur nga fexe ba ñu amante woon ak jàmm ak sa waajur nga leen di toppatoo mel ne yaa wuutu sa waajur ci jàmmoonteeg dimbalanteeg yërëmante bu leen di fàttali ne leen yonante bi kat gannaaw bu soxna Xadija génne àdduna jigéen ñi daa ànd ak moom da leen daan teral moom yonante bi te jublu ci woon lu may rafetal digganteem ak Xadija gannaaw bu soxna Xadija génnee àdduna. dañoo taamu rek sax ci gàttal képp koo xam ne sa soxna la woon mbaa sa jëkkër la woon mbaa yàlla boole woon bu fi jógee rek ngay sàmmonteeg ñam bàyyi gannaaw ndax seet sa digganteeg kookee dem te yàlla boole woon leen. mu leen di dénk bu baax a baax it ci su ma fi bàyyi ko na ngeen may ñaanal ak a saraxeel ndax dogu nañ ci ne ku génn àdduna ñaanal kook saraxeel ko moom faaw rek mu jot ca. lañuy werante kay mooy jàngal ko alxuraan mbaalu ko nuru te wax ji gën a wóor mooy waaw moom it dana ca jot